am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko ma xam ne nit ku nekk am na jikko ma tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko sama waay yi namm naa la de mbaa yaa ngi jàmm taay moom jël nga sa yoonu bopp naka tàngoor bi waaw sa noonu tàng rek alhamdulilah damaa gëj a dégg yow de waaw pourtant woon naa la mais sa téléphone day sonné rek yow moom jot la dafa jafe dëgg la naa ko jot la moom dafa jafe dëgg la tey dama fi indi woon nag sama xarit bii nii ana sa doom nakara bogo bisinda bogo bisika faran maran taro foru nakaba sinika faran na ko bole jene maraka to fara jogo ni sinde karga ta sa doom bi de bu fanaane day gaaju de day gaaju mettit bi ko yor bi mu yor ni mettitu biir la dañ ko def xalam ko sinde ala bogo bisika mën naa koo faj de fii amul alhamdulilah de neex yàlla naqari yàlla lu mu bëgg day am amul mbindeef mu ma ko mën a dindi man maa fi nekk. àdduna ngi nii ngay dem te gisoo sa yaay doon xale wara màgg teral sa yaay booy teral baay booy nga nekk ci mbedd mi di wër di taxawaalu di ñaanaatu doom yaay ñu lay ba wax di la dàq foo dem ñu di la xeeb nga gis say moroom ñu ànd ak seen yaay ànd ak seen baay ñii di jàngi l'école fu nekk ñu fay dem lu ne ñu koy def nga taxaw di leen seetaan te nga xam ni yow mi du ci mës a bokk li metti na xew bi mu yor nii biir bu ñetti la mais nu man maa ko mën a dindi man de sëñ bi ku mu ci dimbali ma jël dem naa ci hôpital yi dem naa ci bàyyi ma wax hôpital aduna bi man rek ma fi mën a faj naka fo so lema ano sidika tarara mo ko fi sidika goro mo ka ban sidika goro mo ka sina findika tarara ma ka sidika varaj fa khala ko sinay bala balika 200,000 kii sama waay te yow xam nga ne yàgg nañ moo tax ba mu jaaxlee xalaatuma fenn fu te xam nga ne instant bi lim la wax moom man daf maa yéex a wax dafa dem ba jeexal tàkk doog may wax ëffal sa loxo rek yow tamit li may roon yëpp jeex na tàkk te benn boobu la la am
nari fahana fuhona birana broda ba ba simika barama baramo do parama ko si taramo parhana won simika fahana na ko ho ada ko sidia barama ko fahana barama ko ferina 100 000 francs wala sa dom day gagne ko jox tek ko avant de lari ki janaayam xale bu gisul yaayam adunaam du neex avant de lari ki janaayam xale bu gisul yaayam adunaam du neex enfant de la rue ki jar na yaram xale bu gisul yaayam adunaam du neex enfant de la rue ki jar na yaram xale bu gisul baayam adunaam du mësa neex adunaam du neex te du mësa neex xale bu gisul yaayam adunaam du neex enfant de la rue ki jar na yaram xale bu gisul yaayam adunaam du neex taharamo fasana bolo fara makaro warasulu fara naharfunul barasaduko fa hanalo warasara manatko ba ci sa jëkkër liko ray xamna ko lan waye comme bobu jall nga dina jublu ci sa dom bi na harabu fisinika takara mara para nakaza bisitya nakawada na ba para fasimite parana ko mu neex yalla mu nakari yalla lepp lu nekkon ci mom dana dañ ba faw na ara safana na do ko padi sun ho nga butel bi na ci sangu na ci naan baax na mën ngeen a dem jërëjëf ñi def dinaa ko jox sa numéro sax pour lu ko jaaxal rek mu woor baax jërëjëf
dañu nekk nii di lewtoo rek mais jël amagul. ah jumelle léewtoo bu yàgg du ma ko bëgg de mbaa dun la daan daan ah waaw buñ ma daanee ma jug faxas waa defaraat sama ngem xam ne defar yàqul mbër lu dëgg. waa dëgg la waaw kon jeex na. ndax mbër yi fi nekkoon roi des arènes yëpp ñi ci ëpp daan nan te ba léegi ay mbër la leen woowe waaye ñoom la rek mais man moom bokkuma si. ah jàpp nga ne doo daanu jamais. wóolu nga si ci mukaay bien sûr. ah d'accord benn mbir rek laa la ci waxaat mooy da ngaa tàmm ay numéro bu ma xamul du ma ko jël wala du ma wax ak nit dama koy bloqué yooyu moom bul ko ci boole parce que njort naa ne bokku ci góor ñooñu ko d'accord incha allah t'inquiète pas duma ko bloqué parce que waxtaanam dafa neex daf may reeroo rek li ma fàtte loolu bari sama passé. ni ma la déggee nii xam naa ne bañoo waaj te waaj tamit bañu la xam nga àdduna bëgg mënta mat ngor mat ah. àdduna bëgg mënta mat ngor mat ça veut dire que loolu. mooy benn moo ci nekk da ngay bëgg lool wala nga gore lool mais fils temps yi mu fi demee nii bàyyi te waxuma loolu sax temps yi yow gëj nga ñëw saal taxi gëj nga ñëw GP ba yow nu mu fa demee nii yow daa am loo ma déggal wala da nga am loo déggal gars yi. peut-être yow mënoo comprendre saa ma si dégg la temps yi sama chantier bari tellement ba GP du ma fa sax mën a teg si sama tànk tu vois loolu la quoi. waaye loolu du wax waaye ba si ngeen teg peut-être yow yaa mën a comprendre yow yaa mën a comprendre mais ñoom mën ñoo comprendre. question loolu gars yi ñu ngi lay laajte surtout grand Ousmane Baye. mais t'inquiète tum dinaa teew parce que am na lu ma la war a tegal quoi. ngay lan. sérieux. booy xaaruma suba xool léegi nga ma koy tegal yow booy yow kañ ngay mel ni Baye. te ni ma la déggee nii xam naa ni waa ji mën naa am ci yow lu bëree bëri mais nag yow yaay xam li nga bëgg xam li nga bañ xam ni jigéen nga parce que fii lu fi defar lu bari mbëggeel moo ko defar waaye tamit lu fi yàqu lu bari mbëggeel moo ko yàq ci xel te defe naa ni yow yaa ngi sa xel ak yaa ngi sa xalaat te jigéen nga yow yaay caat sa yaay moment bi ñu toll nii su ma neexee ma ne benn bant rek la gis mu yow kon am na détails yu bari yoo xamante ni si waru ci dugg man nag bëgguma di wax ci relation doomu aadama ndax nit ak kam bëgg loo ko wax mu sëgg donte bu doon dëgg ndax dëggam rek lay jënde gëddam te tollagoo woon sax foo xamante ni si da ngay basé wu ci farantu mais xëy na peut-être toll nañ ci moment boo xam ne génération amatul ku nekk ki nga mën a àndal rek ngay àndal su ma sañoon lépp looy def na nga ci xalaat bu baax parce que jigéen nga te xale nga. d'accord t'inquiète pas dégg naa li nga wax xam yow moom sama mag nga sama lépp la dinaa ci bàyyi xel daal. yow leer na la lu fanaan si man dina li yenn si yow. loolu bitti la fanaan kon tegal ma Baye. muy noonu nag léegi comme te yaa ngi incité garaawul booy bi. man booy. devineel rek. booy man na yoo xam nga da ngaa bëri booy man du ma nekk nii lim Baye wax rek Baye temps yi kan la doon tegal. booy man nag temps yii damay ji mag de. booy Ana. Ana. ayee booy ndaawali. yow comme mu ngi lépp. booy doo nit. yaa ngi la waaw waxuma loolu léegi foo jaar booy. si yoon bi rek. benn yoon. sooy xam nga ne moos booy leen na fi nekk soit da nga leen di jaar si liñ bëgg soit nga jaar leen seen faiblesse képp. yow mbaa xam nga ne gëmuma loolu yow booy kii boo ko renu donc koo sungu ndax Baye affaire daa yomb Baye comme lippoon comme lépp ak lippoon Baye sa waay xam nga Baye mu di demee noonu Baye. ay gentleman bu toll ne man dinaa dund yooyu. non weddiwuma loolu mais sa waay da nga ko lii de yow da nga ko xaatim booy. non yow t'inquiète baal ñu traité cas bi nga xool. di nga xam bu baax li ma lay tegal mooy yoon. voilà. dem fii ñëw fa teel ko day ñëw di tërëm si la. non t'inquiète ñëw fa. xamal ni maa ngi ci sawul nga naan ko mbëggeel dafa diis ay waay dafa bëy doole yaay sama aagan waaw yaay sama aagan ci ki nga bëgg ba bëgg
mel metti na dina tere law góor tere law jigéen ndax ki nga bëgg ba bëgg ko ay waay su la meree dangay feebar di lox di liw mel ni ko si biiru bëggeel metti na bëggeel sa xol lay affecté xol dafa fragile lool lool tuutuy ci bi dara papa wiyo tuutuy ci bi dara papa wiyo tuutuy ci bi dara papa wiyo wa ay nisana shidi no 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 gaya gelacha papalas ya papa lan la yu ba sonal nga ma de mënoo maa bàyyi yow danga mel ne man rek maa fi jigéen lan la nga topp ma bisu yow lan la mënoo ma génn si man maa ngi si keneen nekk keneen mënoo gëm yàlla nga xool yeneen jigéen ñi sonle nga torop mënoo maa bàyyi xanaa ñoo doon génnatuñ bàyyi naa la xoolil keneen pourquoi man rek maa fi nekk mais yow ku danga ma topp ma comme yoowu nawet yow lan la à la fin tu m'emmerdes tu es devenu énervant mënoo ma bàyyi lan la ñoo ko sekkoon sekkatuñ bàyyi ma yow li ma gën a naqari si àdduna yow yaa ma ko teg mënoo maa bàyyi xanaa avec ta sale tête tu es là mënoo gën si man ngir yàlla bàyyi ma maa ngi keneen ku la gën a kanoo ku la gën a neex doo toog nga may ma jàmm nga noppalu mënoo génn si man eh merde tëj sa gémmiñ yow lii lan la papa am na ay at ma sunu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko xam ne nit ku nekk am na jikko nit ak jikko